mangi nan assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh li nga malac de na ci contane pour tontu ci ñew nañ fi tay daara domi daara domi jollof domi senegal ñewon fi tay indi fi lo xamne li soxla nañ ko ci département bi way soxla nañ ko ci rew mi way li ci jitu moy bëgg wax ñep jotali ñep li nga xamni mom la président de la république Macky Sall wax té fa bëgg ñep déggoko dañu ñom ñaar dañu bëgg ñep déggoko dañu bëgg ñep jëfé niko président waxé liñ fi wax mom dootuma ci déllu ndax ñom wax nañu jël ngeen liñu wax dang ma laaj ban jangax la ci am jangax gogou dama ci contane di len sante di len gërem di len ñaanal it comme niko ñep waxé man ni ngi ko waxé Sidel Sow chef du village Bogal Daniel ci commune Tefekere waye membre conseil économique social et environnemental la ma xamal lené dembu ci samedi ji le 21 mars 2020 ma ngi won ci commune Tefekere djel na ci li nga xamni fi suma mon mon yem ma yaakar ni li dana jëriñ commune Tefekere comme que man départemental la wala national la way ma ñikke ko fa jëndana eau de javel madara ak yenen produit ma def ko ci suma auto yobbu ko ci communauté Tefekere ma wo suma maire Bathia Galil Ba ñu waxtaan ci bi mu wax ma fan lañ ko wara yobbu parce que yobante gi mom gëna luma won ma jël suma auto dem ci commune bi communauté Tefekere djuroom ben secteur la am onani fi tay daara domi jollof domi senegal ñewon fi tay indi fi lo xamne li soxla nañ ko ci département bi way soxla nañ ko ci rew mi way li ci jitu moy bëgg wax ñep jotali ñep li nga xamni mom la président de la république Macky Sall wax té fa bëgg ñëpp déggoko dañu ñom ñaar dañu bëgg ñëpp déggoko dañu bëgg ñëpp jëfé niko président waxé liñ fi wax mom dootuma ci déllu ndax ñom wax nañu jël ngeen liñu wax dang ma laaj ban jangax la ci am jangax gogou dama ci contane di len sante di len gërem di len ñaanal it comme niko ñëpp waxé man ni ngi ko waxé Sidel Sow chef du village Bogal Daniel ci commune Tefekere way membre conseil économique social et environnemental ma xamal lené dembu ci samedi ji le 21 mars 2020 ma ngi won ci commune Tefekere djel na ci li nga xamni fi suma mon mon yem ma yaakar ni li dana jëriñ commune Tefekere comme que man départemental la wala national la way ma ñikke ko fa jëndana eau de javel madara ak yenen produit ma def ko ci suma auto yobbu ko ci commune Tefekere ma wo suma maire Bathia Galil Ba ñu waxtaan ci bi mu wax ma fan lañ ko wara yobbu parce que yobante gi mom gëna luma won ma jël suma auto dem ci commune bi commune Tefekere juroom ben secteur la am secteur bu ci nek biñ fa ñewé amna luñ fa bayyi be secteur yépp dajé ñu bolé ci nak di sensibiliser nit ñi di leen wax lan lañu soxla fébar bi gravité bi mu am ak ni mu duggé réew mi ak nuñ ci moyto wax nañ leen ko ma ngi won fofu joxé na fa li nga xamni mom la ma yalla wursakal té ma yéné leen ko yéné ko sumay doom yéné ko sumay bokk yobbu ko fa é dama bëggoon ñëpp xamné ñi liñ fi def tay fekk nañu ci xëñna nak doolé yëmul ni ñu défé fi symbole bi pour Sénégal pour département Linguère man tam symbole bobu la commencé ci commune Tefekere kon nak dama ko nara continuer li tama def ko nak té ma wax ko pour ñéné ñu melni man ñu xamné ñëpp la war dañ ci wara def luñ mën dañu wara wax li nga xamni loolu lañu wara wax liñu ayé ak liñu santané ci loolu lañu nek ci département bi kon nak yeen il faut ma wax leen ko ma gërem leen santé leen xamal leen ñun ñoo ngi ci loolu té bu soobé Yalla dénañ ci nek di ci def luñu mën
di ci ñaan di ci ñaanlu ndax yalla yema lek fi ndax yalla may ki nga xamni moy président de la république président Macky Sall ndax yalla may ko ndam may ñu ndam may sénégal ndam fébar bi joggé fi be faw lool la bëggone vraiment ma agalé len ko ngeen xam ko ndax yeen luñ fi wax ñi dégg ko mbañu gis ko mbañu xam ko yalla ak yeen kon dañ leen wara gërëm santé len di len di encourager di len nek di len wax ne na ngeen nek continuer nak nek ci pegg population bi ak responsable yi nga xamni ñu ngi fi def dara te bëgg nañu vraiment li ñuy def ñu xam ko ñu ngi len di gërëm di len santé content na tay nak lim fi jëf Abdourahmane Kadia Ngadjel président sous-domaine SAS ak Maram Sall liñ fi def li moy ñaax nit ñi nañ def buñu xép lu way am nako ci def ñu jappelé président de la république et ñu jéma sauver population sénégal assalamu alaykum wa rahmatullah dud lool la leen doon wax voilà ay pular bismillah on jaram dum non mi salmani bandira be onon journaliste en be ngando da ho don yetta pular onon yetta dem di defuf so on darema do han na amni dun mi wada ka kalan mi on andi fottatin en do han ngonden ka dara jolof beted Abdourahmane Kah Ngadjel président sudumen SAS ka kanyum immi wonde sehilmu omo wondu no nyande fuddo to honde beter Maram Sall be ciodi materiel je ngandanda horema ka kanji noti nodda ngonga président Macky Sall noddi woni laabal woni rentare be ngaddi dum do han be baddo lancer appel obe kolli yimbe ka ni foti wade dum mbede hen welti mbeda be hen yetta e mbede yetta meruji di fof mbede nyaago be ndewono dum do dum foti rew dum yotto do dum rondino heddi ko hande ko nogas didi mars 2020 eden do dara me hanki gele he cianke ha hanki min be den der communauté sécurité ah dole de potagne kono dum dum gando dambe dum hattani me fondi sim wadi dum dum bonnanta kam diga tema dum naf mi itti jawdam mi soodi o de savel mi soodi madar mban me otam nah men der commune tesekere ngando da ka don jibinaami don jiyaami don kadi ngoni chef de village boggal danayal njahadu me walla debe noddumi meram bacca galil kalan mi dum o wi mi sika dum nawama sika nawi dum naw dum nokku nangam nawa dum nokku nangam den biñ fa ñewé amna luñ fa bayyi be secteur yep dajé ñu bolé ci nak di sensibiliser nit ñi di len wax lan lañu soxla febar bi gravité bi mu am ak ni mu duggé rew mi ak nuñ ci moyto wax nañ leen ko ma ngi won fofu joxe na fa li nga xamni mom la ma yalla wursakal te ma yene leen ko yene ko sumay dom yene ko sumay bokk yobbu ko fa e dama bëggoon ñepp xamne ñi liñ fi def tay fekk na ñu ci xejna nak doole yemul ni ñu defé fi symbole bi pour Sénégal pour département Linguère man tam symbole bobu la commencé ci communauté sécurité kon nak dama ko nara continuer li tama def ko nak te ma wax ko pour ñeneen ñu melni man ñu xamne ñepp la war dañ ci wara def luñ mën dañu wara wax li nga xamni loolu lañu wara wax li ñu aayé ak li ñu santané ci loolu lañu nekk ci département bi kon nak yeen il faut ma wax leen ko ma gërem leen santé leen xamal leen ñun ñongi ci loolu té bu soobé yalla dinañ ci nekk di ci def luñu mën di ci ñaanlu ndax yalla yema lek fi ndax yalla may ki nga xamni moy président de la république président Macky Sall ndax yalla may ko ndam may ñu ndam may sénégal ndam fébar bi joggé fi be faw loolu la bëggone vraiment ma agalé len ko ngeen xam ko ndax yeen luñ fi wax ñi dégg ko mbañu gis ko mbañu xam ko yalla ak yeen kon dañ leen wara gërëm santé leen di leen di encourager di leen nek di leen wax ne na ngeen nek continuer nak nek ci pegg population bi ak responsable yi nga xamni ñu ngi fi def dara te bëgg nañu vraiment li ñuy def ñu xam ko ñu ngi leen di gërëm di leen sante content na tay nak lim fi jëf Abdourahmane Kadia Ngadjel président sous-domaine SAS ak Maram Sall liñ fi def li moy ñaax nit ñi nañ def buñu xép lu way am nako ci def ñu jappelé président de la république ñu jéma sauver population Sénégal assalamu alaykum wa rahmatullah dud lool la leen doon wax voilà ay pular bismillah on jaram dum non mi salmani bandira be onon journaliste en be ngando da ho don yetta pular onon yetta dem di defuf so on darema do han na amni dun mi wada ka kalan mi on andi fottatin en do han ngonden ka dara jolof beted Abdourahmane Kah Ngadjel
président Soudoumen SAS ka kanyum immi wonde sehil mu ombo wontu no nyande fodo to honde betade maram sall be ciodi materiel je gandanda horema ka kanje noti nodda ngonga président Macky Sall noddi woni laabal woni rentare be gaddi dum do han be baddo lancer appel obe kolli yimbe ka ni foti wade dum mede hen welti mede abe hen yetta e mede yetta meruji di fof mede nyaago be dewono dum do dum foti rew dum yotto do dum rondino heddi ko hande ko 22 mars 2020 eden do daara me hanki gele heccanke ha hanki min mede en der commune tefekere ah dole de potagne kono dum dum gando dambe dum hattani mede fonni sim wadi dum e dum bonnanta kam diga tema dum naf mi itti jawdam mi soodi o de savel mi soodi madar mbat me otam nan me der commune tesekere de gando da ka don jibinami don jiyami don kadi gomi chef de village boggal danayal njahadu me walla de be noddumi meram bacce galil kalan me dum o wi mi sika dum nawama sika nawi dum naw dum nokku nangam nawa dum nokku nangam den ma dum yotto yimbe fof min nawi kala da poste de santé woni walla case de santé min nawi dum ton commune tesekere wadi ko secteuraji jeego secteuraji jeegom di fof min ngari secteur fof min ngari hedum fof foti min pecce ha foti secteur fof min ngari min totto dumen gedal mo en kala da poste de santé woni si min ngari don min totto chef de poste o woni wido en tesekere en woni amaali en dum fof min badi gure godde de gandanda hoore makanje ngone der commune min baddani non tan tottirde dum min deje de min tottir dum min kala ne yimbe be hono be badata ha Allah dande be o nyabbo gondo lehidi he rentade famdinde yahaduji ustude jaksandir golgol hay jeey guulidi min kaalidi ton di kadaaka hada tanko jaxase o mbe badata no idan neddo yetti jawdi mum yenni julaabe hebe gandandire sodobe be noddondira be ngara be jeeyendir sab yimbe sikobe ciodaani be jeeyaani crise o buran mawnu kono be ganda min gandaneebe aussi dum do wana pour aynaabe tan kebi hen dañ tampere de Allah addi yo goto fof rem hen ciasol mum dum woni ko min badatno ton Allah waydi hande min gari do min kawrite dum do wadde dum do kam dum heptima amena bolul kono non heden jetta Allah heden jetta kam wadbe be do hande millionaji joyi dum be badi do hande dum be codi produit be gaddi do wana men en se badi 300,000 ko don bawal mo en hayt ha gongol kadi min dartaaki min badi dum der commune goto si min kebbati men waawi min bada goddum dum non min biata yimbe be waabe na amen goto fo wota yaw 100,000 50,000 hay sayi soda keseji di dinawa wodo be tottuda min bi ko dum hina moddi dum non ko dum tako mbaani gisko mbaani xamko yalla ak yeen kon dañ len wara gërem santa len di len di encourager di len nek di len wax ne na ngeen nek continuer nek ci pegg population bi ak responsable yi nga xamni ñu ngi fi def dara te bëgg nañu vraiment li ñuy def ñu xam ko ñu ngi len di gërem di len sante e content na tay nak lim fi jess Abdourahmane Kadia Ngadjel e président Soudoumen SAS ak Maram Sall liñ fi def li moy ñaax nit ñi nañ def buñu xép lu way am nako ci def ñu jappelé président de la République et ñu jéma sauver population Sénégal assalamu alaykum wa rahmatullah dud lool la len doon wax voilà ay pular bismillah on jaram dum non mi salmani bandirabe onon journaliste en be ganduda hodon yetta pular onon yetta demde de fof so on darema do han namni dun mi wada ka kalani on andi fottatini en do hanne gonden ka dara jolof beter Abdourahmane Kah Ngadjel président Soudoumen SAS ka kanyum immi wonde sehil mu ombo wondu no nyande fodo to honde beter maram sall be ciodi materiel je gandanda horema ka kanje noti nodda ngonga président Macky Sall noddi woni laabal woni rentare be gaddi dum do han be baddo lancer appel obe kolli yimbe ka ni foti wade dum mede hen welti mede abe hen yetta e mede yetta meruji di fof mede nyaago be dewono dum do dum foti rew dum yotto do dum rondino heddi ko hande ko 22 mars 2020 eden do daara me hanki gele heccanke ha hanki min mede en der commune tefekere ah dole de potagne kono dum dum gando dambe dum hattani mede fonni sim wadi dum e dum bonnanta kam diga tema dum naf mi itti jawdam mi soodi o de savel mi soodi madar mbat me otam nan me der commune tesekere de gando da ka don jibinami don jiyami don kadi gomi chef de village boggal danayal njahadu me walla de be noddumi meram bacce galil kalan me dum o wi mi sikka dum nawama
sika nawi dum nawdum nokku nangam nawa dum nokku nangam den ma dum yotta yimbe fof min nawi kala da poste de santé woni wala case de santé min nawi dum ton commune tesekere wadi ko secteur aji jeegom di fof min ngari secteur fof min ngari hedum fof foti min pecce ha foti secteur fof min ngari min totta dum en gedal mo en kala da poste de santé woni si min ngari don min totta chef de poste o woni wido en tesekere en woni amaali en dum fof min badi gure godde de gannanda hoore makanje ngode der commune min baddani non tan tottirde dum min deje de min tottirde dum min kala ne yimbe be hono be badata ha Allah dande be o nyabbo gondo lehidi he rentade famdinde yahaduji ustude jaksandir golgol ha e jeey guulidi min kaalidi ton di kadaaka hada tanko jaxase o mbobe badata no idan neddo yetti jawdi mum yenni julaabe hebe gannandire soodobe be noddondira be ngara be jeeyendir sab yimbe sikobe coodaani be jeeyaani crise o buran mawnu kono be ganda min gandanibe aussi dum do wona pour aynaabe tan kebi hen dañ tampere de Allah addi yo goto fof rem hen ciasol mum dum woni ko min badatno ton Allah waydi hande min gari do min kawrite dum do wadde dum do kam dum heptima amena bolul kono non heden jetta Allah heden jetta kam wadbe be do hande millionaji joyi dum be badi do hande dum be codi produit be gaddi do wana men en se badi 300,000 ko don bawal mo en hayt ha gongol kadi min dartaaki min badi dum der commune goto si min kebbati men waawi min bada goddum dum non min biata yimbe be waabe na amen goto fo wota yaw 100,000 50,000 hay sayi cooda keseji di dinnawa wodo be tottuda min bi ko dum hina moddi dum non ko dum tan jinno on hapru da wodo e hodon jaafo hodon jarla min baawa hantin hala ko min jettaani on sab kala ka hala do abbatu ko mawni si on layani hen on daraaki hen dum woddoyta onon non be ganduda be ka hala ka moddi njotti non dum adono ka harta ka boni wota wade njotti non dum adono o dum non be min mon bi be dana hedde mon gone hedde amen gonona hedde population hein e njaggara non dum en mba ason wat khaddi ko dum ton ngal bangal Allah fecci o dum Allah fecci o non tiina don hen dum non be fondi ko dum tan jinno men lay e hodon jaafa hodon jarlo e Allah jaram on jaram Yeah.